94 Walf Sénégal voilà ñu dellu si waat ci li nga xam ne moo di cas bi amoon ci diggante Sadio Mané ak kii di Sané gis nga international yu mag yëpp ñu ngi ciy wax ñoom Samuel Eto'o bari na ñu ci wax daal ba ñoom ñu baree daal international yu baree bari ñu ngi ciy wax daal voilà te nii rek la mënoon a demee voilà amaan nañ ko suspendre ko benn match mais jar na ko parce que léegi nag après ñoom dañuy naan Sadio Mané il est fou parce que léegi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax xam ne kii moom crochet baa ngi ñëw waaw kooku ci voilà lii mu def ni lu baax la parce que loolu da koy défendre parce que tubaab yi ñoom xamuñu dóor waaw comme tulli na ci benn waay rek léegi bu ëllëgee nag dinañ xam fan lañ koy yem quoi voilà c'est que noonu la parce que réewi tubaab yi moom noonu la xamuñu gaaw a dóor voilà mais boo dóoree rek dinañ la bàyyi xel bu baax a baax waaw dinañ la bàyyi xel danañ xam fii lay yam tamit te bal bu ñu yore dinañ la ko paas voilà mi ngoog c'est que nag vraiment man cas bi dama koy topp ndax Sadio Mané internationalu Sénégal la sunu doomu réew la dañ ko war a sotle adduna bi foofu la toll voilà ñoom ñii tey français yi koo ci laaloon ab suyéeram doo nga xam ne waaw day tëb di dal presse bi yëpp taxaw si say tànk voilà nii ñu ko defee nag macha allah baax na man gis naa ay réaction yu bari gis naa tamit wax dëgg yàlla influenceurs yi ak xam yenn site internet dañ cee wax voilà très bien même yeneen influenceurs yi nga xam dëkkuñu Sénégal sax ay influenceurs faneen lañ dañ cee wax te fa Sadio lañ àndal loolu day wane ne adduna bi dafa ubbeeku léegi voilà te nit ñi léegi dañoo xam ay réalité xam nañ defuñu faaw mbir mi ñu tolluñu fii voilà Sénégal yi nag kontaan naa ci yéen gis naa réaction yi jàpp ngeen ci voilà très bien wax dëgg yàlla voilà te xam naa ne sax après mbir mi dootul mujj fenn loolu ñu koy fayloo ci xaalis loolu moom du dara loolu moom comme mu génn dërëm rek waaye li ma ci gën a neex daal mooy maanaam défendre gi nga xam ne défendre na ko boppam léegi nag gars yi nekk ci équipe ba ñëpp danañ ko bàyyi xel tout ba ci entraîneur yi ñëpp a koy bàyyi xel voilà danañ xam ni kon kii voilà attention voilà nekkul nit koo xam ne rek lu waay neex sëf ko lu waay neex def ko yooxoo ko fii aywa léegi nag lii mooy li leen di freiné voilà ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar fii ci Fall 94 Walf Sénégal jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen